African Women Leadership aussi ñew indi ay kit alimentaire pour mënu ñu jappalé donc ñu ngi leen di sante di leen gëreum di wax né lolu mébét la bo xamné ñun chaque jour duñ jox ci diko mébét ndaxte buñu sañon dundu bi nga xamné pune dañ koy dundu Sénégal day doon dundu bu rafet mais tay gis nañ né programme yu bari dañ leen bayyi daf leena bëddi ndax programme yu bari ñu ngi koy sukkandiku ci couche yi nga xamné dañu yor carte d'égalité des chances bi ñu recenser leen té ñom amuñu ko gis nañ né aussi ñi nga xamné ñoy way lago yi ñun bokku nañ ci mais ñun suñu besoin dafa spécifique parce que li ñuy soxla ak ñom li ñu soxla dafa xaw wuté ñun tay li ñuy ñëk dimbalé moy nga xamné moy suñu arme principale moy li ñuy wax crème solaire bobu nonu tay bu ko albinos bu diewul du mëna def fanwéru ministre naaj bi wala bu nekké ci naaj bi day lak brûle degré bi day romb 90 degré ndax suñu yaram du ñëmé naaj bi ndax mélanine biñ amul et bu lolou wéso gis nañ né amon na ay initiative mais initiative yi demul parce que crème solaire bi bo xolé li xew Mali ak yenen dëkk yi muy fabrication locale kessé la base de beurre de karité la ak substance bi ñu wax UVA ñu défar ko et lolou ñun buñ ñu accompagner dinañ ko mëna défar ba paré day créer ay emploi si suñu mbokk natango yi nga xamné ay pune lañu amuñu liggéey seen jàng soru dinañ leen mëna former ñi liggéey ci fabrique de crème local bo non mo gën ñi diko industrialiser di ci def ay milliards pour ñun buñ ko jarñu lolou ñu ngi koy déplorer lenen li nga xamné mom mo ci top muy gis nañ né pune bi da fay soxla faju yaramam dafa sensible day soxla dermatologue day soxla ophtalmologue et 97 ba légui ñu ngi def sensibilisation et gis nañ né li tax problème yi ba légui mu tok fi mu tok état bi nam am nañ volonté mais dafa am lo xamné tay buñ ci jallé dina régler problème yu bari ndax ki nga xamné dafa la wara dimbalé bu dé dafa tok ci place docteur ta xamul sa jangoro nim ko wara xamé dimbal ba day xawa soxé donc ñu gis né conseil présidentiel bi ñu doon mébét sur le handicap buñ ko défé dina am solo parce que gis nañ né loi d'orientation sociale bi ba légui mu ngi soxé